8 mars 2025 ñu ngi ko baaxoo am rek ci waxtu yu mel nii te ñu ñëw ci thème bu am solo nekk la supplication et son importance dans la vie du musulman ki ñu ko war a amal muy sëñ imam oustaz Assane Diouf ci war a feggoon war koo modéré jotaay bi nekk Serigne Moussa Mbacke di leen bàyyiloo xel nag ne waxtaan wi ba ngeen koy topp ci réseaux sociaux yi ak ci télévision yi ak ci rajo locale yi ñu ngi koy jàllale bu ñu xëyee ak ci guddi gi di sant bu baax rek ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi jàllale waxtaan wi fii am fii Daara Kamil ni ko baaxoo amal tamit bu ñu amalee waxtaan wi dañ koy dara jaale benn école wala benn institut wala benn association wala benn kuréel tey nag ñu ko dara jaale mu nekk école JEPCAM nekk Guédé directeur bi nekk Cheikh Moussa Faye ñu mën cee tudd rek di fi teew muy monsieur Serigne Sylla xam naa ci njeexintalu waxtaan wi dana jël kàddu école bi muy monsieur Serigne Sylla monsieur Sey tamit ànd na ci délégation bi kon ñu ngi sant bu baax a baax école bi nga xam ne dara jàll nañ ko te ñu xam ne ñu taaral jotaay bi di sant bu baax a baax di ñaanal imam Assane Diouf moom it nga xam ne moo war a am waxtaanu tey te bokk ci ñi nga xam ne dañuy taxaw liggéey bi fii ci daara ji bokk ci comité scientifique bi noonu ko saale ko sëñ Moussa Mbacke moom tamit kon dañuy njëkkanteeg waxtu bi rek jox kàddu gi modérateur bi mu sëñ Moussa mu tàmbali liggéey bi kon sëñ Moussa bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gannaaw bu nu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sun borom yokk aw fanam te may ko ak wér ak kattan ba yéene ji mu yéene liggéeyal lislaam yéene ko liggéeyal sëñ Tuuba sama borom bàyyi ko kattanam ak xelam ba mu yeggali ko fa mu ko bëgg a yeggali te ànd ko ak ñun taalibe yépp noonu la ñuy nuyoo kilifa ak barab bi di Sëriñ Moustapha ak mboolem njaboot gi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy taxawaay yu am solo yi rawatina ci waxtu yu mel nii ak ci jamono ju mel nii ñu daan def saa su nekk nag ci weer wu mel nii bis bu ci nekk ci waxtu wi ñu ànd ak benn boroom xam-xam jox ko benn tomb mu war koo indi fàttalante ci ak ñun tey jii nag tombe juróom-ñaari fan ci weeru koor ñu tànnoon benn boroom xam-xam boo xam ne damay wax ne moom ganiyun ani taarifi fi maydaani taalimi wa taallumi wa ilqaai alxutabi wal muxaadarat muy al imam Xasan Diouf yaakaar naa ci jotaay yu mel nii ci ay waxtaan ay xutba ak jàng ak jàngale yaakaar naa kenn dootu ko présenté ti dëkk bi rawatina barab bi tey nag mu war a ànd ak ñun ci tomb boo xam ne bu yitteel la tomb boo xam ne day gàttandu nit ki avant muy juddu ànd ak moom diirub li muy dund bu wanee gannaaw itam di ko yittewoo lool kon mel na ni tomb boobu tomb bu yitteel la tomb ba moo doon addu'aa'u wa ahamiyatuhu fi xayaatil muslimi ñaan ak solo sim am ci dundub jullit bi mu nekk tomb boo xam ne tomb bu am solo la di tomb bu yitteel rawatina jullit bi ci jëmmi boppam rawatina ci waxtu yu mel nii ñu toll mu fas yéene ko tënkee ci tomb yii ba ci njëkk dana indi ab laytaay ci solo si nga xam ne ñaan am na ko gannaaw ba itam dana ñu wax ñaan ci chariatul islamiya ban wàccuwaay la ci am dana ñëw ci itam ci teggin yi nga xam ne moom la aji ñaan ji war a làmbool wala ñaan ci jëm boppam ay tegginam ak jamono ji nga xam ne séntu wuñ ci nanguk ñaan dana ko wax dana ñëw itam ci ñaan ci gis-gisunu sëñ Tuuba
ak itam fi mu feeñ ci mbindum Sëñ Tuubaa yi wala ay feeñu waayam ci biir mbindum Sëñ Tuubaa mi ni ñi def rek mooy dañuy bañ a guddal ngir njëkkalanteeg waxtu wi bàyyi Sëñ Xasan te ñaanal ko yàlla mu leeral ab dënnam te fecc aw làmmiñam ba lii mu indi te bëgguñu ko jotale sama borom may ko kàttan ak tawfeex jum ko mën a jotale te ak dégg te buñ ko déggee ñu su ko defee nga ñëw bu tedd bi jottali na ko saahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha Sëñ Moustapha ak ñi koy jàppale Cheikh Bachir ak mboolem ku fi teew ak ku fi teewut te topp waxtaan wi di wax amin ci ñaan googu suñ boroom leeral suñu làmmeñ ubbi xol yi ak xel yi ba ñu mën fee wax loo xam ne dañ ko mën a jariñoo tey mën ko jariñoo ëllëg ci saayir ak ci baatin mu mel ni tomb bi ñu santoon ñu waxtaane ko mooy ñaan ndax bi ngay tàmbali léegi da nga wax ñaan ñaan wax ni ñaan ñëpp ko soxla ndax sëñ bi wax na ko kuy dund soxla nga ko ku faatu it soxla nga ko sangu mbindee fi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne daanaka mën nañu wax ne bu amoon ku dut soxla ñaan ñu ne moom la te saa su ne yàlla ne maag samay malaaka dañ koy ñaanal yéen dee leen ko ñaanal kon te moom doy na sëkk mën nañoo wax ne soxlawut ñaan kon comme moom moo soxla ñaan keneen taxul ñu wax kon kuy dund soxla nga ñaan ku wàccub liggéey itam soxla nga ñaan kon ñaan ñëpp ko soxla te it kiy ñaan itam suñu borom dana ko fay ñaan ci dundub jullit ak importance bu mu am ci ab jullit moo doon tomb waxtaan wi ñaan daa doon jaamu yàlla goo xam ne dafa takkook doomi aadama mooy booy tàmbali da ngay ñaan daanaka looy def da ngay ñaan li muy wane nag mooy doomi aadama ji dafa lot wane ak lot ci kanamu koo xam ne boroom doole la am kàttan am iraada wane ak ñàkk ci buntub koo xam ne jeexalul dara ku baax ku tabe koo xam ne li mu am boo ko ñaanut mu mere la koo xam ne lu ko neex def lu defee doomi aadama juuj yi ak yëg-yëg boobu bu ko nit ki amee ñaan day doon jaamu yàlla ci moom ndax aaya fatiha nga xam ne fatihatul kitab mais des na koo tàmbalee wax ne suñu borom subhanahu wa taala bi mu koy tàmbalee nañ cant la tàmbalee alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin loolu lépp tàgg suñu borom la subhanahu wa taala waaye itam jël engagement iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in jaamu yàlla mooy fas yéene jaamu yàlla waaye lépp na nga teg ko ci suñu borom subhanahu wa taala moo la yombala loolu waaye lam doon wax lépp ay engagement la tagg suñu borom waaye waxtaan wi mu ngi ko tëjee ci ñaan ihdina siratal mustaqim kon ñaan te mooy faral di wax ne daanaka li ko gën a ñor ci ñaan gi muy jub te it daanaka fatiha ba mu jeex ginnaaw bu mu taggee suñu borom sant ko ba mu ko santee tagg ko tudd ay turam yu sell jël engagement xam na ne mënul boppam dara ndax bu ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in xam nga day mel ne daa jël engagement waaye nit bu jëlee engagement bu ko suñu borom dimbaliwut du jàll moo tax mu ñaan ihdina siratal mustaqim ndax wa man nasru illa min indillah ndax suñu borom dafa am loo xam da koo tënk da ko takk ci boppam wa ma tawfiqiya illa billah kon bu nit ki taxawee ci kanamu boroomam day wane li tax ñu naan mooy ubudiya wala muxul ibadati
mooy nit ki taxaw di ñaan boroomam nangu na ne amul sañul waaye nangu na ne ki muy ñaan jeexalut dara bu defee ñaan googu lu ne mën na koo may ñëw nag solo si nga xam ne ñaan am na ko cay anam ñu wane yenn anam yi rek ñoo jeexal lépp ci li wane ne ñaan lu am solo la ay yéefar de suñ boroom subhaanahu wa taala nee na leen bu ngeen ñaanut woon ma alag leen te ay yéefar lañ kon nit ki ndekete ab yéefar li muy bon bon suñ boroom am na lu muy bàyyi xel ci moom mooy ñaan wala boog ba tax du leen alag qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum yàlla faalewu leen bu fekkee ñaanu leen woon daal du leen bàyyi xel du leen faale dala leen alag kon xoolal suñ boroom li muy bàyyee xel ndax ab yéefar lu muy doon yéefar am na tolluwaay boo xam ne bu ca tolloo dina ko alxuraan waxe da'awu llaha muxlisiina lahu diin suñ boroom dafa mel ni dafa tëgg doomi aadama noo xam ne bu demee ba amatul pexe day dellu ci boroomam subhaanahu wa taala bëgg ak bañ boroom ñooñu nee na leen budut woon seenu ñaan lawlaa du'aa'ukum qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum faqad kazzabtum fa sawfa yakunu lizaman beneen ba itam mooy istixfaar wa ma kaana lahu li yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kaana lahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun des na ci ñëw ñaan jégglu sa borom ci xeeti ñaan la bokk bokk na ci li wane ñaan itam mooy gis ngeen li ma wax léegi ihdina siraatal mustaqim te loolu ñu ci junjaale ñaan goo xam ne mbooloo koy ànd suñu boroom dafa bëgg kuy ñaanal mbooloo waaw ndax day mel ni ñaan mooy pont bi nga xam ne moo dox diggante nit keek boroom waaw te li ëpp ci ñaani alquran jamaa ya la mooy ihdina siraatal mustaqim mbooloo loolu lu néew a néew waaw ku mel ni Yaxya mi nga xam ne ay zuruf yu néew Zakariya bokk mi nga xam ne dafa bëggoon doom ginnaaw bu mu amee at yu bare bari soxnaam itam mel ni ku nekk ku jaasir mu ñaan gis ngeen foofu suñu boroom mel ne def na ay xar baax ci côté boobu kon ñaan gis ngeen ñaan mën na lu ne loolu ñuy wax ñaan mën na lu ne koo xam ne màgget la masalan buñ doon wax léegi misaal lay joxe ko am juróom-ñaar fukki at soxnaam am juróom-ñett fukki at wala juróom-benn fukki at ñuy ñaan doom loolu ku ko doon wax fii ay reetaan lay def nit ñi te moo ne am na waaw bi mu ñaanee itam suñu boroom subhaanahu wa taala fekk nga ko ñaan itam mbooloo mi muy ànd day wane ni nit ñi dañoo war a doon benn waxuma la ñaanal ñi fi teew waaye suñu boroom dañuy soññ ci ñu ñaanal ba ñu jiitu woon rabbana ighfir lana wa li ixwanina allazina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lillazina amanu di ñaanal mbokk yi nga xam ne mbokk jullit yi nga xam dañoo jiitu woon kon loolu tam day wane ne ñaan lu am solo la bu amu doon solo du ñu ñaanal moo tax sëriñ bi gis ngeen ko ci Masaalik muy sàkku ku jàng sama téere na ma ñaanal day wane ne ndax li ma wax ñaan day jariñ kuy dund day jariñ ku faatu ci mu nekk ci bàmmeelam waaye dana waral fay suñu borom subhaanahu wa taala ku bëgg ak leer fii danga koy sàkku waaye da ngay ñaan itam suñ borom may la ko ndax gis ngeen ba ci alaxira rabbana atmim lana nuurana xoolal foofa nga xam ne daanaka fay waaye teewul ñu ngi ñaan rabbana atmim lana nuurana waghfir lana waaye ña nga xam ne amuñ woon ñaanuwuñ woon sàkkuwuñ woon leer muy naafeq yi dañuy wax ne unzuruna naqtabis min nuurikum qiila irji'u waraakum faltamisu nuura dellu leen àdduna sàkku ji ak leer ndax fii moom jeex na suñ borom subhaanahu wa taala itam ñaan itam ñu bàyyi xel ne du da ngay ñaan rek di wax rek di ñaan te doo sabablu
doo sabablu ñaan dafa bokk ci teggi ni ñaan desa ci ñëw mooy sabablu ndax ñii di banu Israil bi leen suñ boroom bëggee may ndox dane faqul na drib bi asaka al xajar bu mënoon naa wàcce ndoxam rek waaye idrib bi asaka al xajar fan fajarat minhu isnata asrata ayna kon day mel ni sabablu gi loolu tam mën naa bàyyi xel bu baax a baax ñëw ci waxi sëñ Abdullah ji bi muy tere bi ci Touba jàng bayiti sëriñ bi wax ne lii la sëriñ bi ñaan ci dëkk bi waaye nag ñun ñoo ko war a taxawu kon loolu tam mën naa bàyyi xel ci ñaan xam ne ñaan gi dëgg la waaye nag ay nit ñooy taxaw jéem a jëmmal ñaan gi ba ñaan gi sotti kon asbaab yi da cee baax lool maanaam di jël ci sabab yi ngir di ñaan ku bëgg loo xam ne kenn amu ko da ngay ñaan ndax suñ boroom subhaanahu wa taala dafa yor lépp am na ku baax ko wax ne yaakaar naa suñ saaliw ni nit lu mu am yàllaa ko may lu mu amut moo ko ñaanut waaw loo amut rek yaa ko ñaanut waaye nag des na jëm ci nga xam ne mooy loolu mooy tax mu am dañoo bëgg itam kuy ñaan di tudd yàlla des na ci ñëw ndax ab jaam di ñaan sa borom subhaanahu wa taala nangu ne amoo moom moo am loolu daa war a am looy jiital mooy di tudd yàlla googi ci alquran wax doy na ala bi zikrillahi tatma'innul qulub day waral sakina ak dal day waral suñu borom subhaanahu wa taala da la tudd fa moom fazkuruni azkurkum fàttaliku leen ma fàttaliku leen bàyyi leen ma xel ma bàyyi leen xel suñu borom du fàtte waaye waxin la waaye washkuru li wala takfurun sant leen ma te bu leen ma bokkaale wala bu leen ma weddi wala bu leen goreedi suñ borom daa may nit te ñaanu ko xam nga booy ñaan di ko ñaan xorom fekk mu may la ceeb may la diw may la lu bare bari nga ñàkk xorom kon la nga war a jiital mooy sant yàlla ba noppi ca lam la may la nga bëgg na nga sokk ko ñaan des ñëw ci loolu noonu beneen bi itam dañoo bëgg ci ñaan nit ki fàtte boppam wala yëg ne amatul moom nga xaal bi nit ki ñaane ngir mu suñ borom subhaanahu wa taala bàyyi ko xel dafay mel ni koo xam ne jëmmam nekkatu fi ñàkk na doole suñ borom ci xaal boobu lu ko nit ñaan mën na ko may nit koo xam ne daa dem ba effacer boppam effacer wu complètement jàpp ne amatul benn pexe bu ñaanee borom bi rek suñ borom may ko soxna si di li waral xat sami allahu xawla lati dafa ñu wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko soxlaam dégg nga yonent bi lam xam la ko tontu waaye wa tashtaki ila allah waaw qad samia allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila allah wallahu yasmau taxaawurakuma nga xam ne ca saasa la ko suñ borom subhaanahu wa taala indel la mbëgg noohin alayhi salaatu wasalaam bi muy ñaan suñ borom dafa fa daa rabbahu anni maghlubun fantasir dégg fa daa rabbahu anni maghlubun fantasir ca la tuufaan amee tukkal àdduna waaw tolluwaay ba mu tollu ba nga xam ne anni maghlubun man dañ maa not mënatuma dara nangu googu mu nangu ak jàpp ne mu amatul benn pexe ci la suñ borom subhaanahu wa taala nangu ak ñaanam ñaan yaakaar na ñu ñëpp xam nañ ki nga xam ne day ñaan teñ tooñ ko doonte ab yéefar la lu tax ñu ne daawatul mazlumi mustajabatun kuñ tooñ lum ñaan yàlla def doonte ab kaafir la kuñ tooñ diggante boobu ñu ko tooñee ba àgg ci tooñ ko nga xam ne moom seet na xamut nan la war a def amut yaakaar ci kenn ci suuf dégg nga gis nga diggante boobu day àgg foo xam ne daanaka boroomam kese la dese doonte ab yéefar ndax ki nga waaw diggante boobu waxuma la sax di wax naan yàlla fayul ma waaye
xaal boobu rek mën naa tax suñu borom subhanahu wa taala fay ko waxuma laa ab jullit waaw moo tax daawatul mazlum mustajabatun ndax waa ji dañ koo tooñ bu jéggi dayo mu àgg ci xolam yëngal ko mu xool xam ne kii moo ko ëpp doole te mënta fayantoog moom mu ne ko bàyyi naa la ak yàlla wax ju diis a diis la ñu bari boo ne bàyyi naa la yàlla ñu def ko ay caaxaan waaw ca saasa suñu borom subhanahu wa taala day yabal ñuy fayeeku ci saasa waaw bu dee ay malaaka lay yabal wala lu mu yabal ca saasa fayeku automatique lay doon ndax loolu dootu fa jaar sax naan place bi muy nekk place su nangu ñaan la am déet kii ku ragal yàlla la kii ku baax la kii waxtu nangu ñaan la wala yooyu yëpp suñu borom dootu ko xool waa ji dañ koo tooñ rek ba mu seet àdduna ba àdduna jeex xamul ku ko dimbali ñàkk na doole mu daal di tàllal boroomam ay loxo ñaan ko bu boobaa mën naa wax ne muy gën a gaaw melxet bu ñëw ci saasa itam dana ñëw ñaan day wane ne suñ borom subhanahu wa taala mooy rab mooy borom bi mooy wane ne itam yow nangu nga ne suñ borom mooy sa borom te it day wane ne moom mooy borom bi dëgg dañ ne ñaan itam moo dox diggante alamu shahada wa alamul ghaybi dégg nga àdduna fii alamu shahada la waaye li ñu jokkale diggante alamu shahada wa alamul ghaybi mooy ñaan bu ñu xamoon la ñaata cers maanaam ñaata kilomètre lay daw par cers ba agsi fa muy agsi lu gaaw a gaaw la ñaan dara gën koo gaaw maanaam booy ñaan sa borom fa suñ borom nekk ak nam kawe mu àgg mën naa dikkaat ci buñ ko doon wax moo gën a gaaw ci àdduna dañ ne lumière moo gën a gaaw ci liñ gis waaye ñaan ko gën a gaaw ñaan ndax dana dem ba suñ borom subhanahu wa taala ak nam kawe day jóge àdduna di dem alaxira ñaan moo mën a jóge fii ci àdduna di teere ji alaxira waaw am na ci ñaan yoo xam ne la lay may alaxira ëllëg am na ci ñaan yoo xam ne am na ñaan yoo xam ne moo lay dimbal foofu moo tax kuy ñaan itam des na ci ñëw di bañ di ñaan àdduna kese xam ngeen ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala alquran wax na ne da booy ñaan da nga rabbana atina fi dunya xasanatan waaw wa fil axirati xasanatan nit lu mu bëgg na ko ñaan waaye rabbana atina fi dunya xasana kese may ma xaalis may ma nangam te ñaanu daray alaxira loolu wóor waaye wa qina azaban naar sawara dañ koy musulu ndax leeragut kon ñaan itam day amee solo ci li ngay ñaan ndax yow bëggoo sawara danga koo ragal dee ko ñaan yàlla musal la ci dee ko ñaan wa qina azaban naar te di ko teewlu des na ci ñëw kon ñaan mooy tax nit ki xam ne sunan yi suñ borom tëgge àdduna wala tëgg li sunnatillahi tabdilan ak day wane nit ki xam na ni suñ borom dafa am sunan yu mu tëgge àdduna mooy da ngay sabablu def la nga war a def ba mu jeex tàkk nga boole ko yéen ju sell waaye nga xam ne kat mënoo sañoo te it lu yëngatu suñ borom a ko yëngal nga ñaan ndax mboolem li ñuy def bu neexee suñ borom ñu def ko ba noppi te dara du xew moo tax bi mu ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu lam ca teg ihdina nga xam daa ñaan waaye nag gindiñu ihdina siratal mustaqim may faral di wax ne ñaata yoon lañ koy wax par bis xëy na Fatiha ñaata yoon nga koy répété par bis ihdina siratal mustaqim lu tax li tax ba ci yonent bi alayhi salaatu salaam bi ko yàlla ne ko fi mu toll nii moom yaa ngi ci siraatal mustaqim teewut muy wax ihdina siraatal mustaqim ba wàccu liggéey loolu yaakaar naa ne warees na cee bàyyi xel bu baax a baax kon ñaan mu ngi jóge ci xel téye ko yabal làmmeñ dégg nga waaye nag ay tànkam mooy mu jël ci sabab yi booy ñaan
da ngay def li nga war a def da ngay yéene wax ci sa làmmiñ yabal sa wax ci sa làmmiñ waaye itam ñaan ci sa xol teewlu ko ci sa xol bu boobaa suñu borom dala la mën na laa defal li nga bëgg ñaan nag yonent bi nee na huwa al ibadatu mooy jaamu yàlla ndax julli gii ñuy julli nañ ci génnee ñaan buñ ci génne woon ñaan xoolal fatiha ja wax naa ko léegi nga daal di sëggi su jóot ñu ne del ñaanal foofu nee na loolu suñ borom xaal boobu da koo neex xaal bi nit ki di toll ci yëg ne kat maa ngi nii ndax sëgg yi weesu wut toroxlu summa talinu qulubuhum summa talinu qulubuhum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah dégg nga mooy ay cër yu nooy xol bu nooy ba nga xam ne nit ki buy sujoot da yëg ne maa ngi toroxlul sama borom diggante boobu itam mu ñaan soxla nag la ca gën a am solo mu ñaan suñu borom subhanahu wa taala teg la ci siraatal mustaqim ndax siraatal mustaqim nag des na ci ñëw day mel ni moo gën a ñor suñu borom subhanahu wa taala alif lam mim zalikal kitab la rayba hudan lil muttaqin kon jub la ñaan foofu dégg nga kon ñaan buñ ne mooy jaamu yàlla den daan mooy muxul ibadati boo ko day seet nga xam ne buñ tey jëlal julli rek nga càmbar ci sa xel bu ñu dugg ci yenn détails buñ ci génne woon ñaan waaw buñ ci génne woon ñaan lan lay doon nga xam ne benn ñaan nekku ci nga génne nga càmbar sa xel génn julli goo xam ne benn ñaan amu ci dégg nga lan lay mujj doon dégg nga daanaka boobu mooy tuut ay sëgg ak siggi rek lay doon ndax kon fatiha du am leneen du am sëgg ak siggi rek sport lay doon daanaka kon boo gisee mu ne muxul ibadati waaw mooy yuquk jaamu yàlla wala sax mu ne mooy al ibada suñ borom wax ni ñëpp yi nga xam ne dañu rëy ci ñaan ma danaa leen lakk wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum inna allazina yastakbiruna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin ñi ma ñaanut ngir rëy danaa leen dugal safara ñaan moo gën a tedd loo gis ci yàlla yonent moo ko wax nee na laysa shay'un akramu ala allahi taala min addu'aa'i amul lu gën a tedd ci suñ borom subhanahu wa taala ci ñaan ko ku ko ñaanut mu mere la wax yonent bi la man yas'alillaha yaghdab alayhi koo xam lim am dalaa may gurut jeex wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha ba noppi ne ñaan ma suñ borom ku baax la ku tabe la dégg nga ku xoolal suñ borom li ñu may nga xam ne tey boo ko doon seet da nga naan waroon nañ ko rusa ñaan ba noppi mu ne ñaan ma te ku ma ñaanut ma lakk te ku ma ñaanut ma mere la loolu yaakaar naa nañ xalaat foofu bu baax a baax kuy ñaan daa sukkandiku ci yàlla te ku sukkandiku ci yàlla kenn ëpp ko doole amut ndax boo gisee ñi wéeru seen borom amut ku leen ëpp doole ci àdduna moo tax suñu waa ji Seexuna Seex Ahmadul Xadim dalay yéem waaye lim lay yéeme ànd ak noon yi diir bu mu ànd ak ñoom waaye xam na ne daa ànd ak boroomam inna allaha maa allazina taqaw wallazina hum muxsinuun wa kaana xaqan alayna nasrul muminin suñ boroom moom mu àndal xam na ne fu mu nekk fa te lu mu bëgg mu fekk ci ko ci waaye teewut muy jëflante ak boroomam di ñaan des na ci ñëw insha allahu taala ajazu naasi man ajaza ani du'a loolu la yonent bi alayhi salaatu ki gën a lott ci nit ñi mooy ki lott ñaan boo amut xam ngeen jamono ji xew nit ñi
ñëpp ci ay ñaankat ñu dem ci ay ñaankat sax baax na des na ci ñëw waaye li ma ko bëgg a waxee ñu bari ci jabar yi la ñuy dem te moo ne de li ñuy wax ak a coow ñenn yi di jàmbati ñàkkub dépense wala ñàkkub liggéey ñàkkum xëy aajo yu bari yi yàlla xam na ne am na noo xam ne boo ni defoon sa diggante ak sa boroom soo ñaanee suñu boroom may la ko waaye day mel ni saytaane dox ci diggante bi ba nga xam ne yaa ngay dem di jàmbat di tàllal loxo di def yëf waaye nag da ngay def la nga war a def nag waxoon naa ko sànq def la nga war a def des ñëw ci yi nga xam ne boo ci ñaanee am ci yaakaar ak yi nga xam ne xëy na day tee ñaan nangu des ñëw waaye ku def na nga war a def tàllal sa boroom loxo yaakaaru kur moom bu boobaa suñu boroom loo ko ñaan may la ñun ñëpp am nañu ay problème te problème yi dañ koy waxtaane ku ne nii laa fu ne nga jàmbat ko yàlla sa boroom moo la bind te it nga ñaan ko rek la bëgg waaw addu'a sababun li raf'il bala bu la yàlla tegee bala yenn saa yi suñu boroom subhaanahu wa taala bàyyi la ngay nekk ci say caaxaan mu teg lam nattu bëgg nga ñaan ko nga xam ne bëgg nga ñaan ko ak wut si ko tëj but yëpp foo dem mu dem ci sa nijaay moom nga yaakaaru mën a jox mu la nga dem ci sa baay bu ne aw ma ñi la war a dimbali amuñu ñi la mën a dimbali bañ loolu suñ boroom saa bu ubbee ay bunt tëj ko ubbi na benn bunt mooy buntu asamaan mooy ñaan suñ boroom yenn saa yi mu tëj bunti àdduna bépp foo dem mu dëgër na la boo yeewoo rek da ngay xam ne am na bunt bu mu ubbi benn bunt mooy buntu asamaan boobu mu tëju moom bu dégg bëccëg nag nee nañ guddi suñ boroom day wàcc ci asamaan la yàlla nag ci subhanahu wa taala di bëgg ku tuub ba mu jéggal ko ku ñaan ba mu may guddi gu nekk rawatina weeru koor mu wàcc nga xam ne boo jugee rek foofu boo fi ñaanee suñ boroom mën na la may yonent bi nee na man futiha lahu minkum baabu du'aa'i futihat lahu abwaabu rahmati dégg nga kuñ ubbil buntub ñaan ubbil nañ la buntub yërmande saa booy nekkee ci mbir ba suñ boroom def ci sa xel da ngaa war a ñaan rek xamal ni yàlla nar na laa yërëm nar na laa dimbali nee noon tam bu ngeen di ñaan na ngeen ñaan aafiya yeneen ko yàlla may nee na it ñaan inna du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil fa alaykum ibadallahi biddu'aa'i suñ boroom lu xew ba noppi boo ci ñaanee baax na ci waaye lu amagul baax na ci nee nañ am na yenn saay balaa jóge kaw asamaan di wàcc ñaan dogaale ko ñuy bëre ba yowmal xiyaam du wàcc kon ñaan am na doole ab balaa boo xam suñu boroom da koo nattoon ci yow nga ñaan rek mook balaa ba ñuy xeex di xeex ne xadar wala dogal dara mënta xeex ma lu ñaan ndax ki ko def ki ko sañ di ko def nga ko ñaan moo ko defoon yamhu llaahu ma yashaa wa yusabbit ndax suñu boroom daa am ay kodam du ko neex loolu xam na ko moom fa alaykum ibadallah bi du'a kon ñu ne sant naa leen ngeen di ñaan day tax nga mel ni ko ànd ak sa boroom xam ngeen xadis xudsi yi boobu naa ci taxaw ne kenn defalul suñ boroom lu gën farata yi waaye nag naafila yi di def li nga xam ne du farata ci waaye lu baax la nee na soo ko dee def soo ko def da ngay dem ba suñ boroom sopp la bu la soppee nag loo ñaan mu may la loo muslu mu musal kon ñaan lay tax mu jàppandi jaam bi day nangoo jaamu yàlla ci farate nangoo jaamu yàlla ci sunna yi di ko jaamu di ko topp luñ ne lii lu baax la mu def ko luñ ne lii lu bon la mu moytu sëñ bi waxoon na ko suñ boroom boo ko dee wut danga koy wut ci nu ne ak ci fu ne ak ci ku ne mooy rek di dàq suñ boroom ndax wa amilu saalihaat yu baax yi du farata yi kese yu baax yi
loo man nga di def lu baax daal dañ koy wut ci nu ne soo ko dee def suñu boroom la mu wax ca xadis boobee damay mujj sax doon ay noppam bi muy dégge doon bëtam bi muy gise ay tànkam koo xam ne léppam yàlla la waaye taxul nag mu doon yàlla tam nañ ci bàyyi xel koo xam ne léppam yàlla la taxul mu doon yàlla naam yàlla de ànd ak moom ci lu mu bëgg mu fekk ci ko ci lu mu njort mu fekk ci ko ci am na ay yonent danaa ci ñëw ñu ñëw ci seeni misaal tuuti rek gaaw gi nga xam ndax suñu borom bimu naan bu mu waxee ci alquran yasalunaka an qul lay wax qul day dugal yonent bi ci biir waaye wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib foofu dugal fi yonent bi alayhi salatu wasalaam saa bu la buñ la laajee man anama nee leen maa ngi waxu sax nee leen maanaam buñ la laajee ana suñ boroom maa ngi nii dégg nga day mel ni man boo ma ne ana sama boroom suñ boroom ne maa ngi nii nga xam ne laata may wax man nee na maa ngi nii wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani kon gis ngeen wa yasalunaka ci alquran ak yasalunaka yi qul ma cay tege ba mu des wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ku jege laa maa ngi nii loolu mën nañ ca misaal ci yonent yi ak seen ñaan yu nangu yi sayyidina Musa alayhi salaatu salaam bañ ko génnee wala ba mu génnee ndax xëy na ya nga xam ne da ko defoon ca ñoom Firawna ñu doon ko mu génn ba mu demee ñaari soxna yooyu mu dajee woon ñaan gam ñaan rabbi lima anzalta ilayya min xayrin faqir ñaan googu la ñaan ca saase ñaari soxna yu ñëw gunge ko mu am fa soxna am fa liggéey tubaarkàlla affaire am baax ñaan googu ca saase rek waaye ñu xool ayuba is naada rabbahu anni massaniya durru wa anta arhamur rahim nee na fàttalikul ayuba ba mu ñaanee boroomam nee na anni massaniya durru tolloon ci ay lor daa feebar waaye mu gëm yàlla wóolu ko te di ko jaamu wa anta arhamur rahimin yow yàlla yaa gën a yërëm ku yërëm tuddul kenn nit dafa war a tàmmal boppam lu ko dal rek mu dellu ci boroom suñ mbokki ñee am na ñoo xam ne lu leen dal dañ naan wuy teg ci seen yaay dégg nga loolu de xam naa ne sa yaay de bëgg la lool ay aka neexoon nga tudd fa yàllaa koy gën a gaaw te moo la gën a yërëm kii bi ko mbir mi dalee boroomam la woo wa ayyuba isnaada rabbahu woo boroomam anni massaniya durru lor jàpp na ma wa anta arhamur rahimin te yaay ki gën a yërëme nit bu tolloo foofu waaye xool lam ca teg fastajabna lahu faay gaa yi na ko xam nañ ca saasa rek fastajabna lahu ma nangul ko may ko lam bëgg fa kashafna gis nga faagi ba tey dindil naa ko ma bihi min durrin wa aataynaahu ahlahu wa mislahum maahum rahmatan min indina waaye wa zikra lil aabidin ñun ñoom moom wa zikra lil aabidin ñun ku toll fi jamono boobu war ngaa bàyyi xel Ayyuba ba ko feebar ba dalee mu dem ba yaakaarutut kenn mu ñaan boroomam suñ boroom nangul fa kashafna ma bihi min durrin yi ngeen sëriñ bi ba muy taalif matlabu shifaa yi nee nañ daa àgg ci xatta araani muxtadar wala xatta uraani muxtadar xat masadi durr nga xam ne àgg na ci ba kuy mel ni kuy sukuraat te teewul mu ñaan foofu itam
gis ngeen sëñ bi buy ñaan xamdan la tàmbale xamdan li munzili dana waddaa'i xam na ne yàllaay wàcce dana wadda wa munzili shifaa'i waddawaa'i nangu na waaw maa ngi sant ki nga xam ne mooy wàcce wañso ak jàngoro waaye wa munzili shifaa'i waddawaa'i man amara al ibada bidduaa'i li yudfa'u bihi anil balaa'i yaay neen li yudfa'u la xamu nag borom nax li yudfa'u bihi anil balaa'i ngir moo sàkku ci jaam yi ñaan ko ngir bu leen balaa dalee mu jañal leen ko nga gis ngeen xasida gënam neexalam ca ñaan yëpp bari na mel ni doonu doon rek koo xam ne boo gisee sëñ bi mi ñaan foofu itam day mel ni moom alhamdulillahi rabbil alamin ku nekk la ci ab saalam bu neex rek fi mu toll nee nañ sax dañ ko doon kii da ko bind joxe ko ñu koy ñaan ñu koy jàng beneen ñaan bi nga xam ne suñu boroom tegu ca benn baat daa nangu ca saasa mooy yunus wazannuni iz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi xam ngeen la ca xew ba jën wa wann ko dugg moom ba ca biir géej ga mu tëdd ak moom sori na de nit koo xam ne maanaam aw jën wann nit noonu suñu boroom aar na ko ba sàqamiwu ko ci mbaaxam ndax suñu boroom mi def nit di dund ci biir waajuram mën naa leer loolu boroom ku neex def jën wu dem ba ci suufu géej ga mu tëdd fa foofa bu doon ku am imaan luy xew xam nga imaanu nabi moom beneen affaire la waaye ba mu fa accès lan la def mu wax laa ilaha illa anta subhanak kon wéetal na yàlla subhanak waaw lépp lu yellowut ak yàlla dàqal na ko inni kuntu min az-zalimin nangu na ne daa tooñ gis ngeen ko tam am solo la ci ñaan desi ci ñëw xoolal ñetti mbir yooyu laa ilaha illa anta subhanak laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min az-zalimin ndekete man dama tooñ lu ca tege fastajabna lahu ñu nangul ko ci saasa kon ñaan wa najjaynaahu min al-ghammi jàqare dem nekkoon nga ne sawaay waxoon na ne bu dul woon ñaan nga bu mu tuddul woon foofee lay sax kon mooy doon bàmmeelam fa lay dekkee dégg nga kon subhanak desu ci ñëw ci tudd yàlla di tudd ci turam yi ci ñaan dafa am solo mu teg ca wa kazalika nunjil mu'minin waaw noonu la ñuy musale ñi gëm fii mu'minin la wax ku gëm yàlla te toll fa mu toll woon boo ñaanee suñu borom fekk si la gis ngeen suñu maam Ibrahima bañ ko sànnee ca bëndu sawara ba te malaaka yi di ko laaj bëgg mu xeetli ko waaye mu wéetal yàlla rek ndax ñu wax ko mu ne xam na ko xaal boobu ixlaas boobu suñu borom moo tax mu musal ko Seydina Muusa itam ba ko Firawna yi topp ba mu agsi ci géej gi nga xam ne sës na ba gaay ne ko inna la mudrakuun qaala inna ma'i rabbi sayahdi loolu imaan la suñ boroom ànd naag man te dana ma teg ci yoon suñ boroom musal ko ci kon fastajabna lahu wa najjaynaahu min al-ghammi ñu musal ko ci njàqare la waaye wa kazalika nunjil mu'minin nii rek kon liñ ciy jànge am mu'min gëm yàlla fu mu mën a toll ak lu njàqare yi tiis na xam ne suñu borom subhanahu wa taala su ko ñaanee ak lu mu nekk impossible ci kanamu nit ñi su ko ñaanee suñu borom mën na ko may loolu yaakaar naa dars boobu bu ko suñu borom di wax di fàttaliku loolu la bëgg ñu jànge ko ci ñetteelu ñaan gi Zakariya nga xam ne daanaka demoon na moom yaakaarutu doom soxnaam mën nañoo wax ne daa
du amati doom ca la ñaane yàlla kon boo gisee ñu naan nit lu mu amul moo ko ñaanut yàlla loo bëgg te amoo ko rek yaa ko ñaanut suñu borom subhanahu wa taala ñi nag dañoo amul imaan waaye nag ñoom sax mënuñoo mel ni ñoom ndax ay anbiya lañ waaye dañ leen war a roy ndax moo tax suñu borom di ko nettali ndax moo ko wa kazalika nunjil mu'minin loolu lay tekki ñii rek laay musalee ñi ma gëm wa zakariya isnaada rabbahu ba muy woo boroomam rabbi des na ci ñu maanaam gis ngeen kalimatu rabb nangu mu doon sa boroom nangu nga wàcc nangu nga lu bari laa tazarni fardan bu ma bàyyi man kese du ma am doom du ma am njaboot wa anta xayrul waarisin lu ca tege fastajabna lahu ñu nangul ko gis ngeen ñu nangul ko wa wahabna lahu yaxya ñu may ko yaxya waaye wa aslaxna lahu zawjahu xam naa ne soxnaam daa laajoon dara mu réparé xam naa boobu xëy na soxna si am na li teewoon muy am doom amoon na ay mbir boroom réparé waatu ko wa aslaxna lahu zawjahu kon loolu ay mbir la woon yoo xam ne bëggoon nañ cee taxaw moo tax yi beneen boroom xam-xam yi nee nañ daawatu zinnuuni ca batnul xuut di laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin ku ko ñaane bàyyi nga xel arkaanu du'a te boo ko ñaanee tam dëggu ci yow suñ borom mën na laa may la nga bëgg aruknul awwal at tawxid mooy laa ilaha illa anta aruknu taani tanzihullah subhanak ruknu salis al i'tiraafu bi dhanb nangu ne da nga def bàkkaar inni kuntu min az-zalim moo tax bu ñuy ñaan di jéglu lu bari ñu demee ci xasaay di gis ngeen sëriñ bi ay bàkkaarum ñun xamuñ ko waaye li maqaamihi sharif wala li manzilatihi al-aaliya moo tax muy wax ndax yonent bi alayhi salaatu salaam daan jéglu bis bu set téeméer yoon wala jum ñaar fukki yoon waaye gis ngeen i'tiraaf bi zan ndax ki muy waxal boroomam lay waxal day i'tiraaf bi zan suñ maam Adama gis ngeen ba mu ñëwee ba ko ba mu génnee def lam def rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana lanakunanna min al-khasirin ñu ñëw ci aadaabu du'a xam naa foofu damay gënal rek ci masalik sëriñ bi andi na fi aadaab yi li mu jëkk sax mooy bi muy tudd yi ëpp solo yi nit ki denc wa ajwadu suxari lada rahmaani qul qatrataani summa jurataani li ëpp ci li nit ki dëxanteef mooy loo xam ne yow yaag sa boroom yéena ko xam bi muy tudd yooyu la ci boole addu'aau li ubudiyatin di ñaan waaye ñaan goo xam ne nag ubudiya tax ubudiya nag nee nañ mooy gaayatul xubbi wa gaayatu zulli wal xuduu wal inkisaar nit koo xam ne fa cofeel yam dégg nga fa toroxlu yam suñu borom daa bëgg koy toroxlu gis nga ci alquran di wàcc sa bopp wax naa ko léegi ci ruko wala sujjóot toroxlu la am na benn waaye bu xoromu buy wax ci ruko ñu mu ko wax waaye ruko sujjóot moom am na lu mu niru sujjóot ndax sëgg la am noo def toroxlu la boole ci ay wax ak nangu lu mat sëkk waaw kon ubudiya googu ku ko def day mel sa diggante ak sa boroom ndax daa am jaamu yàlla yoo xam ne diggante nit keek boroomam la te yooyu mata sonne la bari na lu ñu def ci kaw mu niru lu rëy te am na jaamu yàlla li naan al ibadat al batina mu ëpp doole ci ibadat al zahira te ñi ëpp doole ci xeet wi sidna Abu Bakr li ma gëne nit ñi gënewuleen ci al ibadat al zahira xawfun min allah loolu feeñut kenn du ko gis xashiya ixlaas tawaadu ba mu jeex
yooyu mooy tax nit ki gën ak jikko ju rafet ci biir ak mucc ci feebari xol yi loolu mooy jaamu yàlla yi nga xam ne daa nëbbu da caa bokk nag ñaan nit ku nangoo ñaan ndax li ci aju ubudiya gi ci nekk suñu borom da ko soxla xam nga am na fu sëñ bi wax ne bàkkaar ba gën a bon moo gënal yàlla nit ku dem ba jaamu yàlla ba yëg ne dara la waaw suñu borom yëg ne dara nga ëpp naa def moo tax suñu waa ji gis ngeen li may yi bari bari da xëy tudde boppam abdullahi wa xadimu rasul te mbooleem lu ñuy takkal nit am na ko waaw ci ay garaat waaye lan la tànn mooy nekk abdullah ndax loolu mooy garaat nangu li nga doot nangu ne jaamu yàlla la bu koy jaamu di dara ju kawe kawe joo xam ne kii na waaye